asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yawma yaqumu wal malaikatu saffan laa yatakallamuuna illa man azina lahu rahman waaye nag waxaala sawaban loolu moo maa ngi nuyu Maulana Cheikhul Khayri ginnaaw Cheikh Ibrahima Niass musuma dégg si nit mu wax ne makaana min hu dara yu àll illa bi maa yur non balaa ngeen di tàccu dama koy firi Cheikhul Khayri mu ne jamono du neex ba nga gis ma def lu yàlla gërëmul loolu Baye Niass moo ko waxoon jamono du neex nit fii nag nit seetlu ñemewu waxoon si kanamu jabar yi de ñemewu doom yi ñemewu koo wax si kanamu ñim bokkal enfance te bind dafay des ba pencam yàlla wax boobu rek ñu bëri war nañ ci bàyyi xel ay nafsiya dahra laa ura amilu ila ma laysa bi shar'i jaliza yàlla booñ na sama bàkkee ba du ma def bu wuute ak sharia loolu mooy du ma def bàkkaar cheikh bi wax na ko de ñu bàyyi xel dafa am ku ñëw tàggoo léegi benn jaamu Cheikhul Khayri bu ñuy wax Habib Sall mu ngi jël gëtt gi ko Cheikhul Khayri jox di ko wëral àdduna gëtt gi du Sénégal kese de nañ bàyyi loolu xel wa ma arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas loolu la yàlla wax yonentu bi dama laa yónni ci mboolem nit mboolem aadama bi gëtt googu nag Cheikh Ibrahima Niass moom moo ñëwoon xotti frontières yi dem ku nekk par boobu Dakar dénk Cheikhul Khayri moo tax Habib Sall di wër ci àdduna bi di ko piis nit ñi da ngay gis benn indien benn Indonésie benn Malaisie benn Singapour di gis Cheikh rek tàggoo ak sagoom te musul koo xam musul xam aslam musul xam kii mooy kan nañ bàyyi loolu xel Cheikh Ibrahima Niass gëttam bi daf koo wër ci àddina lépp parce que day xeeñ gëtt ak nu mu wët parce que bàyyi laa dégg ci kaset mu ne yonent bi dafa amoon parfum buñ yàlla moo ñaane si biir jëmmam bi parfum boobu nag daf koo kiil Cheikh Tidiane capté ko Cheikh Tidiane bi ko kiilee rek Cheikh Ibrahima Niass moo ko capté Cheikh Ibrahima Niass bi ko kiilee moo laa la Cheikhul Khayri dégg naa fii laay tëjee Cheikh dalay romb rek nga am fàttu Cheikh wala ne do yàlla ko fi yàlla bàyyi yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar tey ñun ñëpp bees nañ wasalaamaaleykum wa rahmatullah